dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. bi sama laaj la de bi laaj personnel la. ku dër waaw. ku dër de yaakaar naa. fii dama lay laaj direct laaj la ko buñ génnee it. yaakaar naa am na bu ma ci masoon a wax am na ci boo xam ne it yaakaar naa ne fàttaliku naa ko. maam wal haadiyaati. dabbu xan fal muuriyaati xadda xan fal muqiiraati subhan ba mu jeex. moom la ñu bind ci leket. mu raxas ko naan ko dimanche ci ngoon la koy def loolu dana saafara dër. am na beneen bu ma waxoon nag waaye fàtte naa ko ndax mi ngi ci téere yi te xamatuma fu mu toll. incha allah waaye boobu daal efficace na ci macha allah. incha allah waaw. asma de déggoon naa nga wax ci de. lu koy faj. wax naa ci yu bëri aussi. man nag gars yi xam naa ne fi may mujjee ak ñoom li nga wax la ñuy def quoi. waaw yëpp jël ñu ñëw photo ko ne leen kaa leen mi ngi nii après mën nañ ko montage voix bi nekk ci suuf voix bi waaw bu ko defee waaw xam ne ku bëgg dem ne asma mi ngi na le ku bëgg a bind ku bëgg a liir waaw xam nga mbirum feebar yi sensible goo xam du ma bëgg di làmbatu wala may jàbbatu wala may wax dara di fàtte dara moo tax yéen ñi seetaan gis ngeen ne maa ngi yër téere bi di xool fan la asma bi tollati ak lan laa ci waxoon ndax mënuma nag lu ma ci wax nag mokkal ko ba fuñ ma bette ma ne lii déedéet wax dëgg yàlla du xam-xam ñi jàng di mokkal waaw moo tax maa ngi xool anantanda bu la neexee mën nga xoolaale beneen laaj si anantanda ma gis asma bi parce que gisaguma ko waaw mën nañ koo kii sax xanaa ñu ñëw ci kii rek ku ñu sàcc ba nuppi garab gi garabu lan mooy garab li est-ce que am na garab. waaw mooy bi ma ko waxoon bu fekkee lu réer waxoon naa ne da ngay jàng yaa jaamihun naasa li yawmin laa rayba fiihi inna allaha laa yuxliful miihaada ijmah bayni wa bayna kasa mooy da ngay tudd la réer loolu lañ ci jublu doo wax kasa waaye la réer ngay tudd bu fekkee kuñ sàcc nag waxoon naa la 48 petit pois ngay wut waaw petit pois bu nekk nga jàng ci tabbat yadaa bu àndul ak basmala du am bismillahi rahmaani rahim du ko am nga tufli ko ci ba mu mat nga jàng allahuma unfuq aynay saarixi kama tanfuqu haasihil xabbaati ci ndox nga tufli ko ci jël petit pois ba sotti ko ca insha allahu taala ka sàcc moom li fekk indiwul la mu sàcc bët ya day neewi rek waaw am na ko doon laaj ci Facebook bi donc kon laaj waa ngi noonu ne ko laaj waa ngi noonu asma ayca gis naa ko ayca tafaddal nee na da ngay wut njéeréer xam nga njéeréer xam naa yow it waaw kay soccetum njéeréer nee na moom ngay wut kay waa Dakar ko dul xam nga lakk ko ba mu xëm nee na nga def ko ci ndox nee na sunguf sa nga def ko ci ndox sunguf sa moom ngay def ci ndox nga di ko naan suba ak ngoon bokk na ci li gën a gaaw ci faj asma maanaam njéeréer bi ngay wut nga lakk ko ba mu xëm nga moqati ko ba mu doon sunguf nga def ko ci ndox di ko naan day saafara asma ci nu mu gën a gaawee insha allahu taala te njéeréer yooyu dagan na njéeréer tamit dagan waaw njéeréer dagan na oustaz ñun war nañu wax yi dagan tamit ñu koy xam de maanaam lépp looy gis muy dox ci suuf fi mu toll nii njéeréer gunóor sax yooyu yëpp dagan na lu la ci neex mën ngaa lekk waaw lépp lu nekk ci biir géej it dagan na géej amul lu xaraam waaw kay mu ngoog léegi ñu ñëw ci kii am nga fi adat de dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam.